seen nekkin dans le gouvernement et en parlant de népotisme. Donc je crois que am na ñoo xam ne sax nee nañu je crois qu'il y a un arrêté qui était là-bas arrêté où xaw ma ban mesure où il y avait les directeurs de personnes incriminées yooyu mais qu'on a fait disparaître du site du ministère du commerce. D'accord. Donc finalement arrêté bi ñu kii. lu ko arrangé daal le publier. Et on ne parle pas des directeurs de cabinet. lu ko arrangé le publier. Je crois que lu ñu war a peut-être lu ñu war a leeral la. Alors ba ñëw ci question bi à l'heure des fake news est-ce que tey jii stratégie bi nga xamante ni gouvernement bi jël na ko wala ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi leen di tudd ci wàllum népotisme mooy noppi def pat-pataar est-ce que stratégie boobu wóor na si jamono yi nga xamante nit ñi parfois dañ lay créer di def nga dem campagne de désinformation et pourquoi pas sax de diabolisation. Mais à contrario aussi à l'heure des fake news à floraison su fekkee ne aussi un gouvernement doit passer tout son temps à répondre à tout ce qui s'écrit du matin au soir sur X sur Facebook TikTok ak tous les réseaux sociaux là je crois qu'il ne faut rien. duñu donc est-ce que du kon lii Mame Birame Wathie ci wax moom moo pertinent mooy que parti bi di substituer à la place du gouvernement yenn yi parti bi di répondre parce que jàpp ne ay actes politiques la. mais c'est ça je crois que APR wala Benno Bokk Yaakaar de manière générale lii ñuy reprocher actuellement ni au pouvoir pratiquement loolu lañ doon reprocher au lendemain de leur accession au pouvoir on disait qu'ils ne communiquent pas. ñu dem ba benn moment bon. Ils ont essayé de communiquer mais communiquer à outrance ñu dem ba benn moment xaw a benn dugaat ci encore ci benn léthargie ba Mimi Touré moom ci boppam moo fi waxoon il faut que ñu créer benn armée de débatteurs ou quelque chose comme ça de débatteurs qu'on devait envoyer sur les plateaux de télévision parce que ñoom sentiroon nañ ne l'APR ou Benno Bokk Yaakaar était absent comment dire des débats sur les plateaux télé et dafa mel ne le même reproche ci li may lire actuellement nii il y a des gens du pouvoir ou bien de Pastef qui reprochent la même chose au pouvoir actuel en disant que ñoom tamit léegi dañoo jël nañu pouvoir rek ils ont laissé le plateau à l'opposition et nen ñi sax dañuy citer sax nommément Amadou Ba en disant que depuis que Amadou Ba a été je crois choisi comme député suppléant ou quelque chose comme ça en tout cas il a remplacé un député à l'Assemblée nationale donc peut-être il n'a plus le temps wala il n'a plus benn kii boo xam ne da koy permettre à chaque fois muy dem comme il le faisait vraiment de manière très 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 pertinente di participer au débat. Donc c'est mu mel ne c'est un syndrome qui revient à chaque fois sur les quand un régime accède au pouvoir mais je dis que gouvernement quand même il doit pas être là rek di répondre du matin au soir sur ce qui est publié sur les réseaux sociaux fake news ou pas. L'autre chose mooy que je pense que lii yëpp li ko mën a régler. Oui. Bon peut-être mooy essayer un peu de je sais pas je crois qu'en France ils l'ont réussi créer une loi sur la transparence de la vie publique xawma après l'affaire Fillon quand on a accusé Fillon d'avoir fait bénéficier à sa femme d'un poste d'assistant de parlementaire ak yooyu ba finalement sax loolu c'est ça qui lui avait valu un peu ça avait compromis ses chances de succéder à Hollande je crois boobu ñoom ils ont initié une loi sur la rationalisation ou la transparence de la vie publique donc ce qui fait que actuellement ni ñoom problème yu mel nii dañ ko régler en amont peut-être que aussi Sénégal dañu war a jublu ci direction boobu parce que sinon li ñu kii rek mooy retomber un peu sur nos travers Léopold Sédar Senghor on lui avait reproché d'avoir d'avoir nommé Adrien Senghor je crois que c'est son neveu il l'avait fait nommer ministre de la Justice ou quelque chose comme ça donc mu doon loo xam ne lu yàgg la Georges cité na effectivement l'exemple de Maguette Diouf. Abdou Diouf aussi quand il a nommé Maguette Diouf bon il y avait eu cette même levée de bouclier et pourtant tout le monde sait que Maguette Diouf avait les compétences pour occuper poste bi mu occupé woon à l'époque il était délégué à l'informatique de l'État te boobu il venait de Libreville Maguette Diouf il était directeur des études ou directeur de l'école d'informatique c'est une institution de l'OUA l'OUA qui est devenue l'Union africaine c'est une institution spécialisée je crois que siège am xaw ma Libreville nekk ou bien au Cameroun mais en tout cas qui est chargé de l'informatique donc après il l'a fait revenir nommé ko délégué à l'informatique de l'État loolu la njëkk occupé ensuite il en a fait le ministre de la modernisation de l'État ensuite ba après nekk ministre de l'énergie mais à chaque fois les gens le lui reprochaient en disant que bon il a fait nommer son propre frère boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ça s'est répété avec Abdoulaye Wade je crois on a dit que sa famille était
trop au cœur de qui, notamment ses deux fils. Il n'y avait pas que ses deux fils, il y avait aussi le neveu, il y avait Nyom Dourouad qui était à l'Assemblée, il y avait Nyom, l'autre là qui était à la SAPCO, Djouga Sakho, les Sakho là, donc les Aminata Sakho et tout ça. Il a donc, fait de son neveu un capitaine de gendarmerie. Voilà, Lamine Faye. Donc je crois que tu vois de l'affaire bi gënoon sax prégnant. Ci Macky Sall au tout début, il a un peu essayé quand même de résister à cette tentation là de nommer. Ah déedéet Macky Sall kay juin 2012 la jox Petro-Tim bi Aliou Sall. Aliou, oui. Macky kay il n'a pas résisté Macky kay daa ñëw jaax. Non, je parle de la nomination dans les sphères ministérielles ak wala agence yi wala yooyu. moom contrat la jiite balaa muy def nomination yi. Voilà, non, contre waaw, effectivement. Donc contrat bi on dit qu'il l'a donné à Aliou Sall. Mais moi je parle des nominations parce qu'aujourd'hui on parle des nominations. Et Aliou Sall, je crois que à un moment dafa dem ba 2014 ou 2015, il en a fait le directeur de la caisse de dépôt et consignation. Ensuite, c'est vrai qu'il y avait l'autre là, le maire de Pikine là, il avait des postes de conseil d'administration ak ñeneen Timbo, waaw ak d'autres Timbo wala des Gassama yoo xam ne aussi ils avaient des kii mais loolu yëpp aujourd'hui man je pense que li ko mën a régler rek mooy créer benn loi ou en tout cas benn mesure boo xam ne day permettre à ce que la famille en tout cas la famille proche ñu bañ leen impliqué wala su fekkee dañ la war a impliqué mu nekk ci benn niveau boo xam ne foofu la yem mais man li ma gëm mooy que ce qu'il nous faut c'est des institutions fortes. Je crois que c'est Obama qui l'avait dit parce que si on a des institutions fortes, on a des organismes forts, quelle que soit la personnalité ou bien le lien de parenté de la personne avec le président de la République wala avec le premier ministre wala avec un ministre du fa mën a def naka si dul noonu. Excuse-moi Ibrahima, mais je crois même que en matière de légifération ou législation, boo xoolee sur les listes pour la députation là, je crois que affaire boobu ça existe. Ok. Qu'on ne peut pas comment on appelle ça encore là, investir. Waaw voilà. Waaw, je crois même dans les conseils municipaux ça existe. Ça existe dans les conseils municipaux et à l'Assemblée nationale. Au niveau de l'Assemblée nationale c'est interdit. Voilà, deux cousins, voilà. D'ailleurs, boo remarqué liste yi passé. Il y avait, je crois, ça s'est posé sur la liste de Dakar. Non, pas sur la liste de Dakar, la liste de Benno Bokk Yaakaar. Où les gens de Yewwi Askan Wi avaient soulevé cette question-là, jéem a créer un lien entre deux investis là. Waaw, je crois même au conseil municipal de Dakar à un moment am na benn kii boo xam ne. Il y avait Barthélémy Diaz et son père. Et je crois que c'est kii Diaz père, je crois que c'est lui qui était retiré bàyyi son fils dans le conseil municipal. Je crois que loolu dafa existe un peu au niveau des conseils municipaux. Mais pour en revenir à ce que je disais, donc je pense que il faut faire en sorte que les institutions soient fortes. yaa ne nga wax olof ñu ne nga wax olof. Ma wax olof. C'est-à-dire il faut que ñu kii nu ñu koy waxee institution yi. D'accord. mu doon loo xam ne quel que soit nit bu ko mënta occuper. D'accord. mënoo changer jëmukaay bi. Trump. bi mu nekkee président des États-Unis il y avait son gendre, il y avait sa nièce, il y avait beaucoup de gens de sa famille yoo xam ne ils occupaient des postes au niveau de la Maison Blanche et au niveau de l'administration et pourtant. foofu aux États-Unis le débat ne se pose pas parce que xam nañ ni quel que soit le pouvoir la puissance de celui. Qui est supposé être proche du président de la République te ñu nommé ko. du amul lenn loo xam ne lu mu mën a def loo xam ne day violer la loi te yoon du dal ci kawam. Donc je pense que ñun ci loolu la ñu war a jublu. Plutôt que de perdre notre énergie sur... Parce que chaque fois, c'est un débat qui revient, c'est un débat récurrent. Donc il faut peut-être penser à faire ce que la France a fait, notamment en légiférant sur ci côté yooyu. te ci boobu la wàll sax Aminata Touré amoon na benn proposition de loi mais boobu moom président de la République la doon wax pour que bu nekkee président kenn ci membre de sa famille bañ a bokk ci gouvernement bi ak yenn poste wala yenn direction yi. Alors beneen mbir bi ba tey ñu taxaw un peu ci communication État du Sénégal Mame Birame Wathie tey jii bu demee ba Fadilou Keïta mi directeur général caisse dépôt consignation di wax que État devra servir parce que jàpp na ni que gars yi def nañ ay malversation def nañu ay njaaxum yoo xamante ni wax dëgg yàlla aucun franc waruñu leen ko bàyyil est-ce que du problème mu communication ba tey mooy taxawaat mooy que ba tey waxuñu Sénégalais yi lan nañ fi fekk dañ ñuy junñu rek mais ba tey waxuñu ñu exactement ampleur dégâts yi bu nekkee dégâts am na. te loolu sax bokk na ci li tax waa Benno Bokk ba jaaxle rëy la meña parce que li fi xew réellement xoolal démb ak bërki démb bi ñu fi génnee contrat wu LONASE yi. waaw LONASE am na ñoo xamante ni dañoo waroon a xëy na pour tirer ci ko gouvernement bi mais taluñu loolu lu dul dem di weddi. Donc il faut les mettre dans une il faut nga yóbbu leen ñoom ñuy justifier ak défendre ci position boobu te lii mën a tax mu mën a nekk mooy que li nga xamante ni def nañ ko fi parce que
Fadilou Keita li mu wax noonu même bu ci sénégalais yi amul ay preuves sax njortu nañu ko. xam nañu ne direction yi ni ko régime bi fi passé yore woon sellul. loolu sénégalais yëpp daanaka am nañ ci certitude léegi kay li ñu xamul mooy naka la ñu defee looxóor yooyu en tant que directeur général. soo ñëwee pour man def sa audit. def li nga xamante ne nii mooy saytu bi war. ba xam lan nga fa fekk. mais li ma jàpp mooy automatiquement li nga war a xalaat mooy communiquer ci wax ko sénégalais yi nga xamante ne nii véritablement ñoom la boîte boobu censé liggéeyal. mais bu dee sénégalais yi xam nañ ko non seulement dinañu pare pour que ñi nga xamante ni luubal nañ seen xaalis mais ñu fay mais également dinañu mën a comprendre suba ak gannaaw suba yow boo jëlee des mesures fortes yoo xamante ni da nga ko bëgg a appliquer foofu. mais boo ñëwee ñu ne quelque part ñu njortu ne direction yi ni ñu ko yoree baaxul santul yàlla ba pare ñi leen fa wuutu waxuñu lenn lu jëm ci loolu ñu toog même bu ñu fa dee constater ay dégâts ñu noppiwaalee ko sénégalais yi li ñuy jàpp mooy. même bu nekkee mun nañu jàpp ne comme Aliou Sall lu ñuy bëgg a gëmloo temps yëpp ñu ne pétrole ba commencé nañ ko exploiter fële mu commencé wër plateau télé yi di jiital dex xool leen pétrole amu ci gaz amu ci. alors que ñëpp xam nañ ne soo ko bësee pétrole dina génn wala gaz. donc c'est de la même manière. bu nekkee ne ñoom dañu ñëw waxuñu dara mun nañu jàpp ne nit ñi ñoo leen daan accuser à tort tout simplement. mais dans la réalité defuñu fa dara. nit ñi ñoo leen daan accuser à tort mais dans la réalité defuñu fa dara. mais ñoom bu ñu jotee ci comment dire les dossiers xam nu mu fa demee gis comme moom nu mu ko waxee noonu nga xamante ne ni dañoo saaxe alalu Sénégal def ci loo xamante ne ni xel mënu ko nangu ba xalaat ba di ko nangu. mais pour man la moindre des choses mooy nga yeggee ko sénégalais yi wax leen ne nii la fa demee def nañu fi lii def nañu fa lële jënd nañu terrain yi waroon koo jox ñii ñu mujj ko jaay ñële wax affaire yi naka la fa demee exactement suba sooy jël ay mesures nit ñi xam ne c'est pour corriger tout ça nit ñi bu ñuy toppee nit suba ñu xam ne c'est parce que lële la fi defoon. mais nga continuer di dénoncer def nañ fa lii day rappeler rek temps opposition bi ñu nekkoon te instant yi moom nekkatuñu opposition. est-ce que du ci boobule lu mu tudd boobule logique la.